أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokki jullit yi mbokki SSP TV waaye rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fii ci gox bi ñu naan Guédiawaye comme ni ngeen ko xamee tey jii nag di bés bu spécial ñu nuyoo ak yéen nag ba pare ñu bàyyi seen mbokk seen xarit Mamadou Mouhamed Ciss fii ci télévision SSP TV la télévision qui fait la différence ñu ànd ak suñu mbokk suñu xarit Alxaaj Boubacar ñu kaay Boubacar nga nuyonto ak mbokku téléspectateurs yu SSP TV. waaw alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin dañuy sant yàlla bu baax ndax daaw negéeni waxtu wi lañ fi daje woon ñaan borom bi yàlla nañ ko teewee déwén alhamdulilah yàlla may nañu ñu teewee ko te tal ko alhamdulilah kon sant yàlla war nañu ñu delluwaat wax alhamdulilah Mouhamad gannaaw ba ma la nuyoo ziar la ni nga ko waxee ci ubbite ñu ngi fii ci stade Amadou Barry bu Guédiawaye macha allah ñu gis mbooloo bu yaañu bu rafet bi 99,99% vêtu de blanc macha allah mu doon loo xamante ne rafet na ba fi rafetaay yam Mouhamad moo bëggoon laa laaj yenn ci ay laaj ndax xam pare nga pour tontu ma ci macha allah aj Boubacar pare nañ si lépp luñ si mën a tontu rek ñu tontu ko balaa boobu rek ñu bàyyi après incha allah intervenant ñoom suy ñëwee rek ñu ñëw bokk si li nga xam ne mooy waxtaan bi ak bés bu màgg bi nga xam ne xaaj Boubacar si la ñu nekk incha allah Mouhamed ni nga ko waxee képp kuy borom xam-xam rawatina ngay taalibe Cheikh na Ahmed Tidiane yaa ngi ci jotaay bi ñu am benn ci kilifa yi ñu gis marabu bismillah marhaban Serigne ñu ngi lay ziyaara di la ziyaara di la dalal bu baax fii ci SSP TV ma bàyyi la nga waxtaan ak Mamadou Mouhamed Ciss aywa bismillah macha allah seex bi ñu ngi lay nuyu bu baax gannaaw di la ziyaara si bés bu màgg bi ak ci àjjuma ji rawati raw yow mu juma bi di la ziyaara ñu bàyyi la nga présenté wu ak téléspectateur SSP TV ak wax ñu tamit importance bi nga xam ne moom la xadara bi am. waaleykum salaam wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. فتعالى لمن زيد بيلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ونصلي ونسلم على الهادي الأمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di wax jotaay bi solo si foo ko takk weesu na ko macha allah ndax boo demee si alquran karim yàlla subhanahu wa taala xam ne ni dafay tagg way zikkar yi way zikkar yi da leen tagg lu bare bari waaye waxuma ahadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw si ay hadis zikkarkat yi dafa bari lool boo ko doon lim doo fi jógee benn rek boo xam ni boo demee si téere bu siiw bu naan albidaaya wa nihaaya bu Ibn Kasir dafay nettali benn xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni dafa am ay malaaka yoo xam ni lenn rek mooy seen métier mooy dañuy wër si kaw suuf pour di lenn rek na ni xool pour ñi nga xam ne ñooy daje di zikkar buñ fekkee ñi nga xam ne ñooy daje di zikkar mooy dañ leen di tàllal seeni laaf benn malaaka dañoo tàllal laafam kenn di tàllal laafam kenn di tàllal laafam ba ni egg kaw asamaan macha allah yàlla subhanahu wa taala day wax ni sama jaam yooyu loolu leen fekk ñuy def ñun dana fekk dañ leen a bàyyi ñuy tudd sa tur bu sell bi mu ni waaye ñooñu lan nañ bëgg ñu ne ko ñooñu da àjjana rek nañ bëgg mu ne ko ñooñu ndax gis nañ àjjana ñu ne buñ gisoon àjjana dinañ ko gën a bëgg kon yàlla ni seede leen naa may na leen àjjana macha allah ñu ni ñooñu lan lan ragal ñu ne ñooñ de safara rek nan ragal ñu ne buñ ko gisoon de dinañ ko gën a ragal yàlla daan ne seede leen ne ñooñ kat musal naa leen safara te waaye tamit seede leen ne jéggal naa leen ñoom ñëpp si tënk rek waaye ñu ne ko am na ko wax ne xëy na moom bokk si xëy na dafa romboon wala mi ngi dogg rajo bi wala xëy na mi ngi seetaan SSP wala kontaan si yàlla subhanahu wa taala ni yëgal ni jéggal naa ñëpp macha allah kon bis bi am nañ si xel mu daal boo xam ni mu ne wax inna allaha maa zakirin loolu rek dafa doy yàlla dafa doy ak yooyu sallallahu alayhi wa sallam wax ni isa marantum bi riyaadal nee na saa yonoon rombe dër àjjana si kaw suuf na ngeen fa toog taataan ñu ne ko léegi dër àjjana si kaw suuf mooy xalqatu zikr mooy jotaay zikr macha allah kon xam nga te lii te borom xam-xam yi wax na ne am na benn saa boo xam ne benn heure boo xam ne si ajjuma heure boobu loo fa waaye ñaan yàlla da koy nangu wax nañ sax salafu saalih ñoom loolu daan def ba àjjuma si ngoon jot dañ ko daan bàyyi
ñun nag sunu sëriñ Cheikhuna Tidiane Chérif radiyallahu anhu warda tànnal ñu àjjuma ni bépp taalibe Tidiane lépp lu mu doon def ba àjjuma jot na ñëw toog wéetal yàlla macha allah mën ngay ñaan sa soxla mën ngay leneen waaye mu indi kalimatul musarrafa mooy kalima bi nga xam ne moo gën si kalima yi afdalu ma xultu ana wa nabi min baadi laa ilaha illallah li gën si li ma doon wax ak yeneen yonent yi nga xam ne ñoom ñu ma jiitu woon mooy kalimatu laa ilaha illallah macha allah kon jotaay bi daal macha allah macha allah mu nekk nag lu am solo xam naa ne te wax ci doo ko may ndax yéen a ngi si organisation bi waaye bés bu mel ni mag ñaanoon ko fi bàyyoon ko suñu bàyyi ba sëñ Abdou Aziz Al Amin boobu ba léegi ñu gis ni rek ñenn ñi sax doon ragal ne su fi góor gi jógee yàlla na ko yàlla yërëm affaire yi dina nax saay waaye gis nañu ba at bu nekk day gën di yokku ak noo gisee loolu mbir moomu. loolu ñi koy xalaat mooy ñi xamul. parce que dañuy wax ni nit yàlla. nit yàlla bu ñaanalee nit. ñaan bi yem si kamu ñaanal. nit yàlla wak des na. waaye nit yàlla bu soosee ak mbir. sos ga yem. fa mu yemoon. wala mu jóge fi rek mbir ma fay. nan xam ne kooku amul ijaaba. wala moom yàlla nanguwul ko. waaye wàllu yi bu sosee wala kilifa bu sosee wala kun yaakaar sos. te chaque jour ngay gis muy gën a yokk. kooku xel war naa dal. moo tax Serigne Mohamed Abdoul Fattah gis nga bi mu ko sosee. ànd ak si ak Al Amin. at bu jot day gën a yokk. macha allah. at mu jot danga naan day gën a yokk. kon loolu sirr bu su nekk la boo xam ne ay ñaan. macha allah te gars yi leen xamul mooy xadra bi rek lañ gis. mooy bu xadra bi jeexee suba. nañu commencé waan ñaan ñi. nga xam ni dog yi ñuy def ay millions. kaamin yi jàng kenn xamul. latif yi ñuy jàng kenn xamul xul maanaam daal. nit ñi xadra bi leen gis waaye li nga xam ne moo làqatu si ginnaaw nit ñi sax xamuñu ko. moo tax xadra bi. ku amoon tuuti basira wala nga am tuuti kii. kenn warul fee jiitu. macha allah moo xam ngay taalibe tijaan nag. waaye nag ñun taalibe tijaan farata la su ñun. ñu ñëw xadra. waaye képp koo xam ne xam nga li nekk si xadra bi war ngaa ñëw sax toog. waaw ndax li si nekk. macha allah nga fàttali ñu tur bi rek. tur bi maa ngi tudd Imam Chérif Ahmed Tidiane Gueye. macha allah. nekk benn ndongo nekk benn taalibe. macha allah macha allah Cheikh Ahmed Tidiane moom ñu gërëm ko bu baax di sant ko si taxawaay bi di ko jaajëfal kon ñu bàyyi rek xam naa ba ci kanam rek ci xadara bi incha allah. incha allah jërëjëf sëñ bi jërë ngeen jëf yàlla nangu ñu teew ak ay déwén yu bëri bëri. macha allah jërëjëf mu nekkoon imam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Gueye comme ni mu ko waxee rek am na solo kon xaaj Boubacar mu mel ni rek ñu ngi ci xadara bi. macha allah. tàmbalee gu ñu xadara waaye gis nañ ne daanaka xaaju stade bi fees na macha allah. di la lii rek day firnde ni. xadara bi c'est mbir la boo xamante ne léegi jeunesse bi dañ koy xaar. te li ma seetlu Mouhamed mooy. li fi daje. 89% ay jeunes lañ. ma bëggoon a xam ana lan moo waral leen loolu. bu njëkk. yenn jotaay yi ni mel. mag ñi ñoo ko daan feesal. léegi xoola stade bi. muy góor di jigéen. 89% ay jeunes lañu. ay ndaw lañu. macha allah xaaj Boubacar mu nekk loo am solo parce que tamit dañuy wax ni tarixa bi tarixa ñëpp la waaye tarixa bi ne képp ku si jokk rek moo ci bokk te bu njëkk ba nag dañu doon gis ne mag ñi ñoom ñoo si doon nekk di si nappe di ci nekk waaye jeunesse bi dem nañ ba comprendre kon liggéey bi nga xam ne mag ñi ñu ngi ko doon def kat ñoom jeunesse bi il est temps ñoom ñu jël relève yi moo tax jeunesse bi léegi macha allah koo si gis jàng na su nekkee alxuraan la bu jàng na ko su nekkee xadis la si yeneen bi jàng na ko même su nekkee tamit ci ay ponk la donte ponk yëpp ñoom mënuñu ko jàpp si tarixa bi ponk yi ci tarixa bi mooy yi nga xam ne moom la ñuy wax les piliers ñoom jàpp nañ ko ba tax na jeunesse bi léegi dañoo jël affaire yi en main nga xam ne ñoom relève bi nga xam ne ëllëg ñoom mag ñi si fi ñoom ñoo ko war a assurer ba tax na su nekkee si xam-xam la dekk nañ ko su nekkee si mënin la jekk nañ ko waaye su nekkee tamit si li nga xam ne mag ñi doon nañ ko taxaw ñoom ñu ngi koy taxaw moo tax soo gisee xadara bi daayira yi bëri nañu association yi mouvement yi waaye lépp rek pour taxaw fi nga xam place bi nga xam ne mag ñi nekkoon nañ fa jeunesse bi taxaw fa mu nekk jeunesse boo xam ne jeunesse bu am importance surtout nekk la jeunesse Tidiane Malikite parce que fii xadara bi am na si ñoo xam ne nekkuñu ay Tidiane am na si ñoo xam ne ay murid lañ ay xaadar lañ wala ay laay lañ waaye ñoom it dañuy bàyyi seen yitte ndax ñëw fi ndax li ñu boole mooy kalimatu laa ilaha illallah te fii def na amul leneen luñ fi boole lu dul mooy turu yàlla boobu xaaj Boubacar. macha allah Mouhamed mu doon loo xamante ne. tey dama naan islam moo am ndam. tey tarixa cheikh dafa am ndam. lu toll nii ci ay junni nit daje. fas yéene àndandoo bàkk yàlla.
ba yàlla yëg ne ñu ngi koy baax fii ci géejuwaay ah man dama naan géejuwaay am na sens macha allah sens bu rëy sax ndax sens bi géejuwaay am waa géejuwaay xamee nañu ko noonu macha allah mu doon lu ñu rafetlu Mouhamed xanaa rek ñu yemale fi kàddu yi ba ci kanam tuuti incha allah laataa ñoo tàmbali xadara bi incha allah bu ñu tàmbalee xadara bi dañuy déconnecté wu ci àdduna lépp dañ koy teg ci suuf incha allah jërëjëf macha allah Hadj Boubacar su ko defee rek ñu continuer jëlaat ay yeneen intervenant ñu xool ak ñoom it nan la ñu gisee bés bi ak taxawaay bi nga xam ne war nañ ko am ci bésu tey bi incha allah